fekke dañuy sant yàlla di sant bu baax suñuy dëkkandoo waaye di jiital ci cant gi Serigne Mouhamadou Fadal mi nga xam ne mooy sunu wasila di ibnu Serigne Cheikh Darou Rahman àndoon ak rakkam Serigne Khalil ak mboolem ay jëwrinam indi na leen fii ngir sunu bis bi di bisam waaye di sant njabootu Maam Mor Jaara gi yaakaar naa ni bëri na tey kilifa yu fi ñëw doon njabootu Maam Mor Jaara ak njabootu Serigne Abdoul Wadoud Bousso Serigne Mourtada Bousso ñëw na fi njabootu Jatara yi Serigne Jatara ñëw na fi ak ay bokkam yu bëri waaye njabootu Serigne Maam Mor Jaara Serigne Cheikh Abdou Serigne Moudou Astou yebal na fi njabootam Serigne Moustapha Imam it yebal na fi njabootam ku mel ni ki ay seexam it Cheikh Moudou Fall bi yebal na fi taawam kon boole Mbàkke ak Bousso be teew nañ waaye ñi ngi sant bu baax ñii ñu dëkkal ni ma ko waxee woon ci tàmbaliment bi ndax doomu aadama soo yëkkatee dara say dëkkandoo ñëw jàpp ci amel nga leen cant te bañ xëyee ba nëgëni wala démb ba nëgëni mën naa ni démb sax bañ demee ba war a lewetal loola ñu kii woon muy aw nag bañ ko génne par daa rëcc wallaay asim te man xam naa ni yeex naa dem lool te sama wëllëre yi nga xam ne maa ngi ñoom ñu juddoondoo yaroondoo ñoo ca topp daw a daw ba jàpp te ku ne xam ne ñoom duñ ay yarkane nag duñ ay sàmm ñu daj ca coono bu métti ba ñëwee ñu defar ko fii ba noppi yaakaar naa toog nañ fi lu guddee nañ fi lool door a tëri te at mu jot noonu lañ koy àndeek man kon ñooñu awma seen fay muy sama xarit yi may àndal waa groupe Basan gi waaye di sant ñi nga xam ne ñooy daayira fondation Serigne Saliou di ay xale yoo xam ni danoo doon xale yu am taxawaay ci koñ bi doon samay rakk ci njiital Serigne Assane Ba ñu ngi koy ñaanal ak Serigne Adama Gueye ak mboolem ñi àndal ñuy ànd ak Fallou mii di sama rakk daanaka bët bu set fi la ñuy toog bis bi ren nag ñoom ñoo ci sonn daanaka mag ñi dañ leen cee génne sax ni leen noppalu leen ñu doon organiser ñoo doon def lépp kon ñoom itam maa ngi leen ñaanal yàlla fay leen di ñaanal suñu wéydu yaa ndooyee sama borom yàggal ko fi waaye sama borom yàggal leen fi di ñaanal bu baax a baax sunu waa kër njabootu Baye Ngagne Diop ci li ko tàmbalee ci soxna Abi Kolle Diop soxna Bousso ak sëñ Xaadim ba ci soxna Maam Jaara ak Serigne Sidi ak seen rakk yépp ndax bis bi saa yi ma ko jàppee njabootu Baye Baara Ami li ko tàmbalee ci soxna May ñoom day ami ñoom ñëpp kenn dootul toog kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm ndax nit amul lu may bisam waaye di sant njabootu Alaaji Jóobu Jóob sama bàjjen Maymuna ak njabootam teew nañ soxna Maam Faama ak soxna Aysatu Njaay nga xam ne fajar teel lan ñëw bi ma jullee 6 heures rek dañ ma wone ma ñi ngi Tuubaa di ñëw te soxna Maam Faama ne at mu jot màggalu Tuubaa dana ma woo ca këram borom këram Serigne Cheikh Cissé jiite inaa ko waa yeesa ma di ko jàngal di doom ci Serigne Malick Cissé kon ñu ngi lay yóbbante nuyoo ci Serigne bi muy Serigne Cheikh Cissé bëgg nu lool te seen jëmm yu rek tax di sant bu baax njabootu Baye Amdi Moustapha Dieye ndax ni ko Serigne Soxay bu Diouf waxee nit yaa naa ki la jëkk a may soxna kooku doo ko fàtte mukk te Baye Amdi mën nañ ne soxna si njëkk am moom moo ko yar ndax ba muy lu tuuti la fa ñëw kon ñi ngi koy ñaanal yàlla xippee ji aljana njabootam doon njaboot goo xam ni man ak ñoom benn lañ ndax ku ma ci gis rek mën naa toog ak yow jataay bu yàgg te la ñuy waxtaanee duñ ca dellu ca lenn te lépp njariñ lay doon Sëriñ Fallu soxna Daado Njaay moom nag day sama jàng ci wàllu baay kon ñu ngi koy ñaanal moom itam mu gudd fan te wér yàlla wérul ko lool bàyyi ko ci kanamu njaboot gi waaye di ñaanal soxna na koy kan yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana ak mboolem way daw lu jiitu ji di sant bu baax sëñ Abdou sëñ Xaadim ak sëñ soxna ma nga xam ne ma nga ca réewi nasaraan ya
ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom sëñ Muudu Jéey yéen ñëpp ba ci sëñ Maxtaar yéen ñëpp daal ba ca nogay jéey mu ndaw yàlla na yàlla defal fan bu dëgg wér gi yaram ak ñi ngeen ko àndal Baye Ndiaga Ndiaye mi toogoon fii moog sama baay ak Baye Allah Diagne benn lañ woon dee rek ka leen tàqale moom itam ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam waaye di ñaanal bu baax a baax njabootu Baye Muudu Lo sëriñ Pape ni ma ko waxee ba ma fa ñëwee rek yéen suñuy mag ngeen waaye suñuy référence ngeen ndax gis nañ leen ci nangoo liggéey ba pare gàttu tànk gàttu lër li bañ ku leen yem te loolu ñi seede rek loolu ñor nañu lool ci yéen te référence ngeen sëñ Mor ñun buñ leen joxul yi taxaw buñ koy jox ndax bàyyi sa yow tànk te nit ay dëkkandoo dañoo am solo ci moom ndax tey jii sama kër gi bu doon lakk bëri na sama soppi yoo xam ne mën nañuy xeex ngir sama jëm waaye luñ bala ñoo ñëw samay dëkkee ñoo fayal kon yal na leen yàlla fay yaa faamaloo yàlla suñu borom yàggal la fi lool te may la ak wér bàyyi fii sa goro yi nga xam ne damay wax ne ñun buñ xewlee ñoom ñu ñëw taxaw toggal nu togg yu neex fuñ dajee ñu nit sagal na sag boo xam ni tey boo leen joxoon ab téeméer fuñ dajee yow daal di diw di may na ma xaalis bëri loolu ku la koy def boo des gor war nga koo jàpp kon nag yàlla leen yàlla fay ndax xew wuñ am ñoom danañ ñëw ànd ak noonu yëf yi kon lii du sens mérite la te Baye Muudu Lo mag la woon moo xam dund na moom ci koñ bi te musta firnaal ko ne yàlla ko yàlla xare àjjana di ñaanal bu baax a baax sëriñ Mara Seck sëñ Daawuda ñu ngi lay yóbbante nuyoo ndax Mara ba ñuy tàmbali xasida yi mu gis ñu la ñu bëgg sopp ñu di yëkkati alalam dañu ko jox ngir sëñ Tuubaa loola nag fàttewuñ ko moo tax kàddu ñi def bis bii tuddee ko waaye sëriñ Jili Abdou Khadir waaye soxna Dagaloo moom itam day sunu jigéen di sunu xarit bëgg lu baax loolu cant gi wax dëgg at mu jot mu teew ci yàlla boole ñu moom it lu xew seen kër man lay woo. soxna Mbène Mbacke bisimilah ñu ne yow la ñu jox photo bi. daa foor moo tax ndabul bëgg lu ne dañ ko kubéer ak yëg rek nga koy tëjee mu fees ko di sant bu baax a baax. jërëjëf Serigne Kamal Amar. kàddu yi mat na lool Serigne Ba xëri Amar ma nga xam ne moo la nga soxna Mbène Ndaw waaye rakkam Serigne teew na ci jotaay bi ànd ak nijaayam Serigne gisee sëñ Daouda mi publié ko daa foogoon ni sax sëñ Daouda moo koy def mu yónnee ko teraanga yu bëri waaye sëñ Ibra ma insisté sëñ Daouda ndax sëñ Daouda mii day asgor day asgor xam naa ne li tax ma ne asgor la sëñ Ibra ñaari lettre Serigne Amar rakki Kamal Amar dafa nekk yoo xam ne benn bi soxna Ndeye Maguette Mbacke la moom mii bi mu defee affiche ci bokkam xam nga da cee def numéro yàlla dogal Serigne Amar envoyé ko ab xaalis ma nekk keroog ngaabu laa dem booba fekk na dëkk bi xaw a sant Njaay lool sax na bis boobu moom mii mu woo ma dama sa cant gi daa tàmbali neex ci man te demul fenn ma ne ko mu ne man kay ci parrain yi daa am ku ma ci envoyé xaalis ku ma ci am mbokkam ki nga ñi ngay rendre hommage daa am ku ma ci mbokkam envoyé xaalis ma ne ko yow lu ñu la defal ngir sama jëm bu yaa ko yeeyoo ndax da ngaa mën a sonn ci man lew na la doom mu daal ne ma teemale ci seet daa bëri man ko bu la neexee da nga may ma ci waaye yaa ko moom wallaahi asi mi ngi nii ci rajo laay wax mu daal ne ma dama lay tooñ nag ndax kii li ma envoyé xam naa dafa foogoon ni maay def bis bi ndax sama numéro bi ma ci def dinaa la envoyé audio yi ma envoyé la numéro bi envoyé la xaalis bi daal ne ma xaalis bi 75 000 la ma ne ko kon xaaj ko ci digg bi jël xaaj bi jox ma xaaj bi mënu ma loolu duma ko def daa bëri ma ne ko léegi jëlal 25 yónnee ma 50 moo ne ma waaw doon de baax na waaye ba may envoyé 60 la ma envoyé nga xam ne 15 000 kese la lekk ba ba rek boole ko naa ma sama guddi kay neexal ko kon as góor dëkk ngi nii ndax loola mënoon na koo lekk te man sama koy nit nag loolu boo gisee ma koy leeral damay leeral ni kuy séqal moom ab liggéey yaa ngi séqal ma as góor te ba mu dalee jàppale bu tey sëñ Daouda loolu lu ma loolu nettali naa ku ne wallaahi asi ndax dafa ak am fu mu àgg sama xol ak jëfin woon te noonu as góor lañ sëñ Cheikh Ndoye mi nettali naa waaw dégg nga beneen ba doon li sëñ Kamal moomu sëriñ Amar moomu damaa mos a toog sama kër gi Kamal ne ma sëñ ji dimbali bu ñëw fi dama laa soxla
ma ñëw mu daal di may dalal ba pare dem woo rakkam jooju di Amar Fall ni ko kaay teralal ma sëñ jiw bi day sama góor di jànkati xasaay ma bëgg ko moo tax keroog bi ma yónnee bi ma sëñ daaw la yónnee numéro ma ne ko commande mos na ñoo boole waaye wax dëgg nag aw moon sa numéro yow moo sama numéro kon tey boole bi yàlla moo demee moom itam yëf yi bi mu ko ci da koo gis mu publier ko rek mu ñor ko lool kon kooka moom itam ñu ngi koy ñaanal waaye